man ci loolu laa yëngu Jam Production da ngay football si tey. waaw damay football si. ban poste ngay football. man attaquant la. attaquant point. attaque dugal rek. dugal kay yaa ci tey. xam nga ci dara. dugal rek Jam déggoo ñu ne Jam Production Jam rek ci biir camp yi rek. initiative bi tey ban gis-gis nga. waaw rafetlu nañ ko trop ndax tey bu ñëwee fii ci parcelle créé fi lu mel nii wax dëgg yàlla heure bi gis nga heure bu jot ñëpp génn macha allah lu rafet la waaw lu rafet la te lii dafa war di am moo tax ñun tamit ñu ñëw tey sol sunu mayo teew fi war a fubal waaw. di ko góore. waaw léegi non léegi tey dama yéex a ñëw nag. mais noo gisee tey initiative bi président de la république dalal axlu làmb ñii ne jaadu na ñii ne jaaduwul ñii ne 12 ans la def ci réew mi mu ngi doog a dalal axlu làmb du loo xamante ni lu làmb war a yaakaaree la wala di ci dundee yaakaar. waaw li président dalal njabootu làmb da nga ne ma ñii ne nañ jaadu na ñii ne nañ jaaduwul ku ne jaaduwul dañ laa woowu rek waaye ku xam li ci pale buñ la woowee da nga wuyu ci ji li pale dugg fa jaral na nit ñi lu ne ku ne amul lum la jaralut tey lu toll li président de la république du ñu woo ñu bañ ko wuyu ji dañ koy wuyu ji ndax nag dañu bokk ci réew mi ñiy dugg pale gënuñ ñu nekk ay bailleur di liggéey di employé ay jeunes di jël ay mbër di leen jox xaalis di leen tëggal ñuy bëree di am lu ñu yóbbu seen njaboot kon mbëri ci dëkk bi lañ bokk ay doomu aadama lañ comme ñëpp su leen président de la république woowee dañoo war a wuyu ji te nag jëli yaa la xamal dara ci dugg pale de pale maqaama la ay mbóot la du yëfu caaxaan waaye dugg fa day yokk daraja day yokk lan. jili bu say mbir dëgëree ba dëgër fexeel dugg pale barke alxuraan boo génnee say mbir nooy nag lu leer laa lay wax ñaanal audience rek même boobu mënul gis président demal dugg pale rek doxantu ci biir pale bi génnaat jili du ay caaxaan foofu caaxaan dugg fa mbóoti fa la ne li gars yi mënul gëm yow jili pale yow da nga yaakaar mooy kër goo xam ne dañ ko fi def képp ku fay nekk yaay jiite réew mi yëpp président de la république kër gu mu dëkk muy palais de la république nga xam ne biñ ko fa tabaxee ba tey ku fa mës a dëkk buur nga ku fa mës a dëkk boo génnee gars yi xalal la yoon loolu day caaxaan palais caaxaan dafa dugal kenn ku weddi na la laaj yow mi fa demoon amoo carte d'identité ndax dugg nga. ba tey jërëjëf man du ma parenthèse benn parenthèse la woon rek ñu dégg fa ngeen dugg fa yéen axlu làmb ngeen dem discours yi ngeen fa tenir yëpp dégg naa mbooloom làmb ku ne wax na benn discours lañ fa reconnaître muy discours Gris Bordeaux. non ku ne reconnaître nañ sa discours ku ci nekk fi nga toll foofu nga waxee kenn mënul waxal ñëpp en tout cas li ci am solo mooy discours bi dugg na ci nopp président tontu na ci discours yëpp nit nag foo nekkul demoo fa ba ñuy wax fekkee woo ko loo fa nettal rek si ñeme yàlla la bokk waaw wax dëgg yàlla te man bu doon man am naa fulla ak fayda joo xam ne jëli fekkee dañoo dem place ñu woote woowuñ ma wala ñu woo ma bañ a dem su passé du ma yëkkati sama kàddu du ci wax am naa fulla jooju. loolu daa mel ne buur ngay wax. non waxu tudd ma kenn de. loolu buur rek moo fi def sotti. yow yaa ne ma am na ñu ci wax. non am na ñu ci wax parce que dégg naa discours yi xam nga man dugg ma. discours yi fa am yëpp Gris Bordeaux moo fa wax. yow da nga yeb buur yow respecté woo buur ndax yaakaar naa yow xam nga man bu baax su fekkee damay wax buur laa lay wax su turam laa jaar xam naa ko xam na ma yow yaa ma ne am na ñu ne discours yi ñu fa wax yëpp benn ci baax may la ku demul palais fekkee waxtaan bi looy gisee nga tudd buur. non ñi fa génnee laa wax ñi fa génnee biir palais. ñi fa génnee kan nga dégg mu wax ko. bari na ku ko wax dégg ko micro mu wax mu toog nga laaj ko kan moo fa wax ju baax ak ku fa waxul lu baax. promoteur waxu fa ñu yuuxoo ko wu. promoteur dégguma ko. jàmm kay ragalal yàlla. yow yaa war a ragal yàlla. non man dégg naa loolu man su ma duggoon dama naan la diw wax na ñu yuuxoo ko mais yuuxoo. lan mooy dégg du nopp léeg-léeg nga taxaw fi nit ne la jili te doo ko dégg dégguma ko man maa war a ragal yàlla wala yow yaa war a ragal yàlla yow mi ñëw ba pale amoo carte d'identité ñu la doo dugg nga mën a nettali la fa xew. loo wax ni. laaj dama ne la. dégg naa ci pale ba. am na ku fa wax nit ñu yuuxoo ko. lan may la man dégguma ko.
est-ce que moment boobu man nekkuma woon ci leneen dégguma ko lu ma déggul mënoo ma ko dégguloo dégguma kuñ fa yooxoo yow nag yow mi demutoon ne ci biti bu fekkee yaa mën a dégg ku ñuy yooxoo ci biir kon doomu nday sa xele ngewoon biir palais ñaan na la fa yàlla yóbbu. waaw jërëjëf amin président ñaar la jox paas. jili ñun demuñ pare pour xaalis yaa ngi dégg doomu aadama bu nekk wala ndaw bu nekk ci réew balaa ngaa laajte lan la réew mi defal da nga war a wax lan nga defal réew mi ñun ay ndaw lañ dëkk ci réew mi di liggéey yàgg naa ko wax di tëgg làmb lu benn ndaw musul def Sénégal depuis indépendance ba léegi xaw ma Prodac xaw ma DER xaw ma FONSIP xaw ma daraay société buy état yor wala bu muy joxee xaalis musuma tëgg làmb benn drapeau société nationale takk ko fi te maa ngi tëgg samay làmb li ma yàgg wax kenn ay sama état muy Père Ba ak Mansour Ba kon dem palais du pour dem palais pour la président jox ci làmb la ñu bokk ne doon ay jeunes gëm suñu bopp ne ci réew mi di liggéey président di dalal monde de la lutte ma jóg dem comme ni ñëpp demee waaye luñ ma jox wala paas taxuma faa dem est-ce que yaa ngi may dégg bu baax. dafa am mbër dégg nañ ko mu def benn sortie attaqué ñi nga xamante ne dañ fa demoon ku mel ni tamit buur géwal gis nañ ko mu attaqué ne yéen ñi demoon sax ay manquant ngeen loolu lan nga ci mën a wax. non Tapha mbëri la waxal comprendre nga man du ma tontu ci loolu man promoteur laa yaa ngi dégg buur nag man mun naa ko tontu ci li nga ma wax yaa ma posé question bi ne ñun ay manquant kunkan lañ d'accord ñun mën nañu nekk manquant kunkan waaye bu fekkee ay manquant kunkan ñëw demoon wuyu ji yow mi nga xam ne demoo wala woowuñ la wala buñ la woowee da ngaa gedd mbir mi jeex nga njëkk cee def discours kenn gënu laa nekk manquant kunkan gis nga jili ay nit bu ñu nekkee dañu respectante fii kenn ku nekk war nga mën a respecter sa morom buur bu dul dara sax mu rus mbër yi fa nekkoon ak kilifa yi fa nekkoon ndax tey promoteur yi fa nekkee dafa am ak ñoom jàmm si site internet la doon liggéey ba xëy ubbi situ boppam ku tëgg làmb day ñëw ku fi jël dugal ak sitam liggéey dem dugal site internet am YouTube fay ko mu am lu mu dundee ak njabootam comprendre nga mbëri lay ñaan interview ñu may ko interview mu dem dugal ko ci internet am YouTube fay ko mu am lu mu ci jëfandikoo kon ñooñu même bu ñu juumee waroo leen a xas waxuma la ak bi ñu juumul nañu respecté ñun nag nawetu daaw beeg bu ren bi yëpp fi la ñu fekk xamee non waxoo fi wax joxe sa xalaat joxe sa xalaat du xas tey joxe sa xalaat mooy jili ñu laaj la jili micro bi loo ci xam nga ne micro bi set na micro bi rafet na micro bi baax na waaye boo xasee rek du joxe xalaat bàyyi leen di wax waxu naa fekk yow yaa ma laaj na ma buur nee na manquant kunkan ba pare nga ne xalaatam la joxe bi nga xamee ne xalaatam la joxe lu tax nga ñëw di ma ci laaj kon yow saytaane nga nañ waxante dëgg. am na solo loolu moom xam naa ko mais en tout cas lépp lu fa mën a xew ban gis-gis nga am ci par rapport ak sortie yi gars yi def par rapport ak président de la république yéex a recevoir bi mu yéex a recevoir làmb est-ce que bindoon ngeen ay points ak ay points yu jëbbal ko président amoon na mémorandum bu ngeen mës a bind yóbbul ko président wala yu mel. jili ku ci nekk fi nga toll rek ngay waxee man ku wax sa xalaat nangul naa la ko xalaat la ku ci nekk yaa moom sa bopp déw démocratie la nekk nga waxee nu la neex dama la man jamaïcain acteur de la lutte la ci lamb laa bokk ci monde de la lutte laa bokk promoteur la di bay sama waar ci réew mi di tëgg ay lamb gëm ko yaa ngi dégg ba fi ñu toll nii tey su président wootee pour njabootu lamb président CNC mi ñu jiite woo ministre des sports dem njabootu lamb yëpp bu ñu demee damay dem keneen ku tontu nag kooku fu mu toll rek fa la waxee waaye man jamaïcain su fekkoon ne déw ma woowuñ ma barke Seydina Mohamed su gars yi demee ba ñëw du ma ci wax am naa fulla jooju am naa fayda jooju luñ ma boolewul bokkuma ci yaa ngi dégg waaye képp ku bokkul ci benn mbir wax ci rek xaj na da ngaa bëggoon a dem te demoo wala da ngaa bëggoon ñu woo la te woowuñ la pale nag neex na neex goo xam ne comme li may wax ku tëju ku say mbir tëju pale mën na koo tijj ku say mbir doxul dugg pale da koy doxal loolu moom lu leer la boo mënee dugg fu jafe wala foo musul dugg boo fa duggee sax boo fa ñaanee yàlla nangu ko moo tax ñi nga xam ne mënuñu woon a dem maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen fa yàlla yóbbu ak ci nguur gu mu mën a doon yow mii demoo woon yàlla na la yàlla dugal pale ci barke Seydina Mohamed nga dem fa boo demee say mbir tàkk waaye nag ñun ci réew mi la ñu nekk bu la yàlla defee nga fecc Oscar de vacances ba sonn kenn xamu la nga théâtre ba sonn kenn xamu la
lu ne nga dugg ci kenn xamu la nga ñëw ci làmb nit ñi commencé la reconnaître respecté njabootu làmb. wallaahu axlam. kan moom loolu. damaa fóot weer ku ko weer yaa ko moom. ak lu mën a xew buur relation bu rafet ngeen am. yow lu tax ngay tudd buur yow da ngaa yeb buur sama. xoolal wuy ma jam ñun ay borom xel lañ di xalaat. boo fi nekkee naan ay Oscar. ay théâtre buur ngay wax. yaa ko jiñ buur. moom ngay waxal. déggoo li ma la wax kana. bu daanoo rek ak fecc ñooyam. bu daanoo rek nga xam jili sànq. non non sànq yow yaa ma ne. buur nee na la ma tontu ko ma tontu la. dama ne la Tapha Mbeur non lan moo tax ngay gën a sori. ci buur te dama la wax Tapha Mbeur nee na. buur nee na Tapha Mbeur mbëri la wax dama ne la du ma mbër. yaa ngi dégg na ko mbëri tontu man du ma mbër na ko mbëri tontu na mbëri tontu Tapha Mbeur. da nga ne ma buur nee na ay manka kunka ngeen du yaa ma ko wax. waaw man demoon naa kon man manka kunka la ma ne la moom mi demul woowuñu ko nit ñi dem mu ñëw mu ci commentaire te nekku fa moom mooy manka kunka bi du loolu leer na xam nga yaa fi wax ma tontu ko dama ne foofu leer na nañ buur si njabootu làmb la bokk si ñun la bokk comprendre nga site internet bu mu yor waxuma ne làmb koy doxal de waaye bu fekkee YouTube da koy fay 1000 francs 900 yëpp ci làmb la jógee kon ak lu mën a xew na jox nit ñi cër biñ ko jox waaye boo toogee ay nit dem nga leen di attaqué di leen di xas loolu rafetul te nag luñ participé ñun ci làmb buur defu ko ci làmb fu ngeen jaar ngeen xam ne yéen ñii téye micro yi ah ci monde de la lutte ngeen bokk waaye bokku leen ci acteur de la lutte ndax jëndu leen licence joxewu leen avance tëggu leen mbër promoteur yi joxe avance mooy tëgg mbër mooy perte mooy leb xaalis moom la ñuy laaj reliquat moom la ñuy laaj lépp bu làmb amoon sécurité amul yéen du ngeen ñëw ndax bu ngeen ñëwee booy duma leen nangu seeni caméra kon heure bu ngeen mën a ñëw ci làmb jël image bu rafet ba dem teg ko sant leen promoteur bi gërëm ko moo jël police moo def lépp luy rafet ci stade bi lamp yi leer lépp promoteur bi la kon ñooñu ngir laahi wa rasuuli delloo leen cër bu ñu moom waaye lamb léegi dafa bëri kuy fëgg dënnam nañu fàtte ne lamb mu ngi doon dox balaa site internet di ñëw ba fii rajo yi di nekk lamba ngi dox. ku yokkul yaa wàññi. waaw non yéen seen yokku gi sax dafa mel ni yéen yokku leen da ngeen a gën a wàññi ndax lamb Tyson bëri na fi ba tekki ngemb bëriwul lu ko site internet jël ci biir géew Tyson mu sumee ko bëriwul bu fekkee site internet yi fekkee nañ combat Tyson matul ñaar matul ñett daa màgg. te jamono jooju non jili waxuñ la lamb dafa màgg nañ bëgg ñu respecté joxante cër nañu bàyyi ku nekk di fëgg dënn naan man la mbir mi yaat na ku ci nekk mën nga cee bay sawaar comprendre nga ceeb boo fekkewul biñ koy bi ñuy jënd ceeb bi biñ koy ndugg biñ koy tay buñ koy sóor buñ ko yekkee ba tegal la boo ci amee benn tibb sante ko sunu borom fu ñu jaar ñu respecté fii kenn ku nekk mën nga waxal nit lu ne man nag monde lamb moo mel noonu di nga jaar ci leneen ba sonn doo ci am bayre nga ñëw ci lamb yàlla ubbi la comme li ma la wax rek jaar Oscar de vacances kenn xamuloo nga fecc fa ba tas fecc fa ba say cëri màggat nga ñëw jaar ci simbu takk simbu gaynde kenn xamul takk gaynde gu jigéen kenn xamula nga jugee ci wàllu simbu gaynde ñëw si théâtre ba sonn kenn xamula nga ñëw ci lamb ñu commencé la reconnaître jox la benn cër bi ah lillahi wa rasul na kooku bu goree na jox ñooñu cër loolu sama yoon loolu yéen la man daal déedéet maa ngi nii waaw maa ngi lay jaajëfal tey nag sa papa def na lu ñaaw loo xam ne kilifa du ko def te yow laa ci rus noo defal ndànk yow laa ci rus li mu def dafa ñaaw adduna bi yëpp dañu war a xam ne sa papa li mu def dafa ñaaw waruma gaare sa buntu kër muy bënn sama puno. maa lay jaajëfal bu baax. man boo ma jaajëfalee jaajëfal la bu ko papaay keneen defoon nga wax ko bi buur ne ñun manka konkaan lañ pourtant buur am na ay doom buur dafa am jabar am njaboot da ngaa ñëw ne ma lu buur wax ma tontu ci sa papa li mu def sama oto bi lu tax laajoo ma ko ci. dinaa la ko laaj beneen yoon. waaw laaj ma ko tey wala ma wax ci. maa lay jaajëfal sa papa li mu def dafa ñaaw waruma gaare sama oto seen buntu kër sa papa di ñëw di bënn sama ruuwu oto loolu ñaaw na trop waaye mag nag mu dem non yaa koy baalul mag bu dundee kat baal ba mag bu dundee baal ba xuloo nga ak ñëpp mobile 2 Jax Papa Sow man non xuloo nga ñëpp yaa ma tooñ ci sa papa sa papa ak sëñ daam moo ma tooñ léegi nag xuloo nga ak ñëpp léegi kon sa papa ma tooñ xuloo ma waaw léegi baal ma baal la baal ba dama baal naa la baal naa la baalu ma sa papa